jërë ngeen jëf fii la Fuuta féete mi ngi bëgg a futt suñuy tuñ woppi coronavirus ji xaaja gu ñu wàcc yëral xët mu njëkku Libération li ñu tuddee ay cas actif ci wopp si la ñu journal bi xamal ñu ne suñu réew di Sénégal romb na léegi limub ñeenti junne ci semaine bii ñu génn rek am nañu junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti cas coronavirus te li yëpp ci cas yooyee ay cas communautaire lañu ñoo ngi toll ci juróom-benn téeméeri cas communautaire ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ñaari téeméeri doomi aadama ak juróom fukk ak ñett ñàkk gum nañu seen bakkan ci mbas mi ci Sénégal libé nañu te démb dégg nañu directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci émission Grand Jury bu RFM muy wax ne ñoo ngi jëmaat ci beneen vague l'observateur dolli ñu ci ne moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye du loolee rekk la wax démb ci Grand Jury ci RFM ne wax na ne virus bi li tax ñu yegsi ak moom fii moo di dañoo jàppoon ne lu yomba lijjanti la doon déglu waxi ñenn ñi ba jàppoon ne coronavirus bi mënees na ko lijjanti ci ay fan professeur Cheikh Ibrahima Niang dib socio-anthropologue doon nit enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñu wax ci l'observateur ne woppi coronavirus yi toll nañu foo xam ne temps amatul retard bu ñu ci am rek dinañu wex xat journal L'Info moom it waxi coronavirus yi la xëy ndaw di jeunes yi ñu jàpp ne seen loxo génnul ci liy lawal feebar bi ñoom la jox kàddu gi ñooñee réeré wuñu mbir benn yoon ne feebaru coronavirus bi lu am la tey lu ànd ak dansé la sociologue bi di Jibi Jaxate di ñu wax ci biir journal L'Info ne communication bi nga xam ne gaa ñi def nañu ko ci diggante feebar bi ak jeunes yi nañu ko defee moo baaxul source nañu coronavirus bi duggati na ca mairie bu Ndakaaru amaat na beneen agent bu ñu fa testé mu positif te gile yoon ka corona ca mairie bu Ndakaaru jigéen la ju jege lool maire ba Soham Wardini Grand Place xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk ne gouvernement bu Amérique mi ngi jàppal réewum Sénégal ci xeex bi muy xeex coronavirus gi moo waral ba waa USAID joxe fanweeri milliards centre de contrôle et de prévention des maladies teg ci ñaari milliards ak genn wàll ñeneen ñuy jàpp ci xeex bi Grand Place nee nañu ñoo di waa ONC 3D ne Moundiaye Cissé ak i gaayam programme bi ñu nasoon tudde ko suñu élection mbas mi tax nañu soppi ko def ko sama masque sama kaarange màggalu Tuuba ren gi nees koy màggalee ci jamono ji nga xam ne woppi coronavirus gi mayul nit ñi fu ñu yàkk seenu nag laatir bi nañu xalifa général kulu murid di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru moom la ñuy déglu def nañu démb ab CDD ca mairie bu Tuuba ngir waajal màggal gi Vox Populi nañu virus bi du tee màggal gi dina am ila Tuuba waaye ci kaw képp kuy màggali wàccu ak geste barrière yi waa kër docteur digle màggalug ren gi ay boori le 1er octobre yooyee Vox Populi nee nañu ca la war a am dogal bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général des mourides jël moo di dañuy màggali teg ko ciy màggali na nga matal li waa ministère de la santé santaane dem ak dikk fu mu am aw yoon am ciw yoon wii di autoroute à péage bi l'observateur wax nañu ne état bu Sénégal mi ngi waxaale waat contrat de concession bi ci am te dox diggam ak ñi tabax autoroute bi ndaw si di faatundoo ca Sacré-Cœur gannaaw ba ñu ko jiiñee ak càcc ak doon ko filmer ba yëf yi wër àdduna loolee ñu def yéenekaay bi nañu ñu ko def benn atu kaso bu juróomi ati kaso mën na leen caa fekk Malick Ndoye di bàyyi Fatou Ndoye mi ñu def jëf ju ñaaw joojee lise ko nañu keroog àjjuma ca àtte ba wax na ci kanamu àttekat ba ne doomam nit li na ko jëf ju ñaaw ju ñu ko def ba ñu ko dugalee ca kër ga mu ne keroog ba ñu ko jiiñee ak càcc jàpp ko yeew ko duma ko futti ko làmbatu ko boobee ba léegi doom jama nga ñu tëye dalal xel ca kees ndax dafa jaaree gën a ràngatiku dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement